publicité bari na ku jug na garabu ngóor a ngay jaay xamuñ bu baax xamuñ buy lore xamuñ bu gën benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus mooy poudre magique bi la tudd doy waar góor gu bëgg a def lu doy waar danga koy jënd poudre la booy naan boo seeree mu génnee ko raxasal la sa deret may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna te amul benn effet secondaire jus d'orange lay àndal vitamine C mu def lu doy waar ci sa yaram ngir jënd bu baax bi amul pirate wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar ñëwal jënd doy waar. mbokk yi amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee rek di ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di suñuy nattaangoo seen buzz di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloog yéen tey nag ma amaat mbégte bu baax toog ak ki nga xamante ne moo di suma frère saa su ne mais am mbégte bu baax di jàkkaarloog moom waaye tey nag damaa xamut na laa ko war a woowee Alaaji Pawlish Mbaye wala lan laa war a wax Alaaji maa ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw salaamaaleykum Sénégal yi salaamaaleykum réew mi boo ne ma Alaaji dag may dugal dama woo màkk maa ngi ci réew mi nee ma Pawlish teg ko ni ngeen may wooye man ngaa woo Alaaji ma xeewi Alaaji su ma delloo wattu dem màkk siyaare ba ci laay pour nañ ko wooye ma Alaaji mais maa ngi fii Paris laa dem Dubaï jege na sax màkk mais Dubaï laa dem ak Turquie ak Italie dama wooye Pawlish rek ba ci kanam mais boo demee Alaaji wóorul te màkk ne digg naa màkk soo fa umra bu wóor umra bu jaar yoon boo ñëwee day gaañu màkk boobu umra bu jaar yoon umra boo xam ne bu jaar yoon la boo ñëw di génn àdduna influenceur yu umra de bëri na. non xam nga màkk moom kenn du ci dem ni ko koy diingat parce que siyaat na bayti laay ku fa dem yal na la yàlla sutura yal na la fa yàlla may jàmm waaw nit ki moom bu xasee ba dem màkk moom amoo lay wax ci moom loolu ñaana ko suñu borom suturaal ko gën ko parce que moom tiim na ñun fu tiim muy bayti laay kaaba lan ngay xaar pour dem umra. man su may dem damay préparer pour dem damay bàyyi waxi dof wattu ndel te man pareeguma pour wattu waaw bu dëgg neex yàlla pareeguma pour wattu waaw wattoo kenn du xaw lu mel ni ci àddina te boo xasee ba dugg màkk wattu ngay def te ñaanuma yàlla nag moment bii nag ma wattu mais bàyyi ba ci kanam su ma leer ni bàyyi naa waxi dof bàyyi naa lépp ma sangu ba set jaar yoon wii dem bayti laay siyaare Muhammad Kaaba ga daw Shawra ak Marwa foon Kaaba gi sànni jamra ñëw nag bàyyi waxi dof te man leer na ma su ma demee ni may def de dina wóor dina baax dinaa daw yu métti sa war a marwa sànni ay xeer sànni jamra sànni yëpp maa bëgg su ma gaañoo rek su ma dee dem àjjana parce que yàlla nee na ku umra bu baax boo ñibbisee de boo gaañoo yàlla booy gaañoo dem àjjana te loolu moom suñu borom moo ko wax ci yàgg na mais tax ma ñi umra man xaw ma umra lañ jëm xaw ma parce que ñoom ba tey kenn gisuma kenn gaañu ci loolu jaaxal na ma trop te umra dëgg xanaa xamoo Kaaba ga kenn du ko tiim di yore si nab daa fu mu yem mënoo tiim fi ma Seydina Muhammad tëdd muy gën gi muy def nga yor sa téléphone di ko ci napp loolu gën a dangereux ci àdduna nit ñi des fois ñu dem màkk te xamuñu demuñu màkk caaro lañu egg seen jëm mën a dem màkk mais seeni xol dewul màkk mi ngi caaro yi mënoo gis fu Seydina Muhammad tëdd fi yonent bi tëdd nga koy si napp naan lii ak lii nag yàlla rek moo xam li muy def aji bu baax aji bon mais nag suñu gis ci Seydina Muhammad mooy gën gi mu ne boo fay dem sa yaram nan laa ne yaramu xale dem siyaare bayti laay te sa lépp julli fa ñaan fa sa kii soo ñibbisee te billaay wallaay day baax doo fa def ñeenti 3 semaines te gaañoo parce que loolu la Seydina Muhammad ak suñu borom boo siyaaree Kaaba ga ni nga ko war a siyaaree boo ñibbisi da ngay génn àddina tey nag dama laa indi ci beneen fànn laa indi. waaw macha allah tey ci beneen fànn nga ñëw ak man ndax ni nga xamante ni tey moom laa la fekkee tey nga toog yaaj ñu macha allah tey daal da nga doon kilifa. xam nga kilifa réew mi dafa yomb ci kilifa. kilifa réew mi yoon wi dafa yomb ci kilifa parce que nag li tax may def lii damaa bëgg a défi njabarkat yi njibarkat yi laa bëgg a défi parce que ay dul kon lañ ma dul kon laa ñoo yem li ñuy def rek tey solo dul kon lañ tey ñoom solo dul kon laa sol ñoom solo dul kon la ñuy sol lii la ñuy sol yore seen kurus safurla lii du dara seen mbir lay jël xaw ma yore seen kii seen i parfum seen bëkk néeg ñoom lii la ñuy solo ay dul kon lañ ma dul kon laa point tiré nii la ñuy solo ñoom pour ma défi leen njibarkat yi ñoo dàq sol jas ñoo dàq sol yére bu rafet mais ñoom ñëpp ay dul kon lañ dul kon mën tawee nga sol yi yore sa kurus safurla taayatulaay zakatulaay te duñ xam luy taayatulaay duñ xam luy zakatulaay ñoo daa benn air la ñam taayatulaay zakatulaay jeex na loolu la ñam seen àddina moo tax pour mu wax Sénégalais yi gën a yeewu
gën a intelligent gën a xam ni nii la ñuy naxaatee seen i yéen la ñuy sol te ñoom ñëpp boo gisee seen bopp ñu ngi wattu dabalaa ñoom ñëpp dabalaa la ñuy wattu di sol ay ñoom ñëpp kon na nit ñi intelligent na nit ñi xam ne njibarkat yi ba tey maa ngi ci ñoom ba tey du ma leen bàyyi tant que bàyyi ñu du ma leen bàyyi kon ni sama papa Matar ni mu dàqee ma papa Matar ni mu dàqee góor jigéen yi ci dàqee góor jigéen yi ban bàyyi ci réew mi noonu laay dàqee ñoom laay dàqee njibarkat yi bañ génn fii ay fenkat lañ ay durkat lañ te mënuñu li ñuy def xamuñu dara ñoom ñëpp nag laay bàyyi ma ci kenn ñi aay ñi nag laa bëgg ñi aay ñi waxuma ak ñoom njibarkat yu xamul dara yi nekk ci internet bi di wax lu ñor di fen lu ñor di fen lu amul di wax lu ñor lu wax lu waay génn ñu wax di monter ay nit ñi di leen waxal di fay ay nit ñi di leen waxal di géwal xam nga géwal la gën a gaaw a ndax parce que ñoom 100 francs ñu wax téeméer ñu wax ñaar tamit mais nag li tax ma jooy géwal am na géwal kilifa yoo xam ne ay milliards duñu wax parce que ay géwal dëggantaan yaa lañ te ay danoo am jom man bëgguma koy waxal nit ci loo xam ne amul sens bëgguma koy waxal ki loo xam ne day yàq àddina te njibarkat yi ay durkat la ay fetkat mënuñu dara barki Seydunaa Muhammad ma gën laa leeral la pour sénégalais yeewu ñi ngi monté ay doomu aadama di wax loo ay doomu aadama lu ne ñu dugg ci di joxe fii xaalis seen poste daal la yor ku romb ne am nga wax ci ñoom lu baax te ñoom defuñu lu baax waxuñu lu baax mënuñu dara xamuñu dara na nit ñi yeewu ci njibarkat yi ñi ngi tas réew mi xamuñu dara mënuñu dara coupe du monde bi ku mu yeewul kenn du la yee avant coupe du monde sax te ñoo am na yeneen fen yu ñu war a fen bàyyeeguñu fen de am na yeneen fen yu ñu war a fen ci àddina am na yeneen fen lu ñu war a fen ci àddina am na yeneen fen te incha allah lii maa ngi koy wax tey pour nga dégg quoi ma défi lancé défi njibarkat yi incha allah balaa at mi jeex ñu bari dañ gaañu. pardon. barki Seydunaa Muhammad laa njibarkat yi ñoom laay wax balaa at mi jeex ñiy fen laax ñiy fen waxuma naka waxuma ñu aay ñi njibarkat yi nekk ci internet bi di duul balaa at mi jeex dinañ gaañu li kay maa la ko takkal li bëgg maa waxati de bëgg maa waxati de bëgg maa waxati de lii ma gis waaw baax na lii ma gis njibarkat yi dinañ gaañu de loolu dafa yomb loolu ñaan amul ñaan loolu gën a yomb ci seen wax lii ma gis maytuma Elhadj maytuma njibarkat yi dinañ jaay ñu bari incha allah njibarkat yi ñu bari dinañ génn àddina la Elhadj lii ma gis ci njibarkat yi ñuy duul nii ci fen voilà an balaa 31 décembre ñu bari dinañ gaañu baax na lii rek la lii kese la balaa lii ma gis kilifa dina gaañu de paa du kilifa du gaañu paa bu màggatee du gaañu ay kilifa duñ gaañu mag di xale day gaañu mag du gaañu loolu dafa yomb am na kilifa kuy gaañu de seetlu leen léegi bu kilifa gaañu nga xam ne man mi maa ko wax Elhadj lii ma gis nii njibarkat yi bari nañ gaañu Elhadj bugguma di wax samay wax bugguma di ko sànni nii Elhadj njibarkat yu bari dinañ gaañu Elhadj da ngay reet di li may wax ci njibarkat yi dama jommi fu mu nekk nii waaw ba si kanam incha allah balaa at mi jeex ñu bari dañ gaañu Elhadj soo màggatee nekk kilifa at bu ji nekk kilifa dina gaañu far force kilifa du ñàkk gaañu ci àddina mag bu ne day gaañu xale bu siiw bu ne di nga gaañu pa waykat bu ne di nga siiw di nga gaañu suñu borom mooy xool gaañu fu ko neex mu teg mais ku ne bu nekkee ne kilifa da gaañu te kilifa da gaañu réew munoo fexe ba kilifa du ci wàññeeku ci àddina bu nu jël waxi nit ñooy di ko teg ci xelu doomu aadama yi te man li ma décidé incha allah maa ko décidé ren incha allah njibarkat yu bari dinañ gaañu Elhadj. loo seet la wala loo dëdd gént ko la wala lan la. fii kenn du seet kenn du gis da ngay wax sa xalaat rek sama xalaat la wax njibarkat yu bari dinañ gaañu bu dee fi mu ay wax loo neex la. wax loo neex loo sentir wax soo waxee mu tombé ñu naan da nga aay tey na ma défilé njibarkat yu bari dinañ gaañu nii dul nii. waaw njibarkat yi dinañ gaañu de. te ñoom daal yow nga gis seen gaañu. ñoom laa gis seen gaañu ñoom gisuma keneen nag ñoom laa gis seen gaañu te bu ñu gaañu seen biir lañ gaañu de kii dee samedi kii dee mardi kii dee talaata kii dee mercredi kii dee àjjuma kii dee samedi kii dee dimanche kii dee lundi kii dee mercredi noonu lañ toppatee di dee. loolu de bu amee moom ñëpp Sénégal yëpp yaa leen ñaanal. ñeenti njibarkat dinañ dee. ku gàtt ku njool ku xeereer ku ñuun ku taat wi heure am na nag ku ci taatam heure ko nar a rey kooku moom xam naa ni moom am na ku ci taatam heure
am na ku ci ngeen baal ma sama kàddu gi feeñ sax bëgguma parce que dafa am lu ma xool dama koo dugg ba ngeen baal ma je m'excuse ñi may seetaan pardon am na ku ci bari kenn ki ay saano koy rey ma wax la ñu leen di rey Elhadj dafa mel ne da ngay reetaan ci ñibarkat yi. damaa tiit kay ndax nouvelle lii ngay joxe moom dama ci wax ku ne kenn ki taatu wi daa heure ba yàqu foo ko fekk ne kudd lay teg ci taatu bi di ko wokkatu kudd ko gënal ceeb ak kudd moo ko foo ko fekk taatu bi kudd lay am xeet xoos xeet kenn kii li koy rey maa ko gën a xam ku ne xam na lii rey kenn ki. muy lan dafa fibrom lu ne mi ngi ciy def ci biir wi foo ko fekk biir wi day neewi di reet di neewi looloo ko nar a rey kenn ki xeesa la ko nar a rey kenn kii nag xeesa la ko nar a rey néoprosène esquilase to kii Elhadj su ma da ngay dee Elhadj yaa ngi reetaan loo xam ne Elhadj yaa ngi reetaan loo xam ne kenn ki daa xeesal ba yaram bi ñàmpi Elhadj dafa mel ne muy jooy jarul reet Elhadj noonu pour jooy waaye li may wax ñibarkat daa am solo toog a mos faar si tafale Elhadj baal ma nga je m'excuse Elhadj baal ma pardon je m'excuse baal ma li may wax dama bëgg Sénégal yi bàyyi ko xel kenn ki xeesal la ko na rey yaram ba xeesal la ko na rey ndax li muy doo la deret attanul ni amoo ñàkk gel lépp nga bëgg koo def sa kanam pour nga xees kenn ki xeesal la ko nar a rey incha allah mu ñett kenn ki ay ween a ko nar a rey parce que ween la gën a bëgg ci àddinaam dina seex ween woo xam ne war a koo seex mu seex ko mu fot mu génn àddina ñibarkat yi kenn ki problème mu ween la fu mu gis ween artiste bañul footballkat bañul joueuse bañul basketteur koo gis mu am ween rek ween rek a ko nar a rey kenn ki nag ween a ko nar a rey ween la gën a bëgg ci viom incha allah mu des kenn ki nag kenn ki li koy rey xawalee ko sax yéen. sëñ bi yow gis nga ko nii. laa ilaha illallah ni ma tëddee nii laa gisee kenn ki kii tam. mais ñii tamit lan la ñuy reetaan ñii. ndeysaan. sëñ bi tey àll bi nga waxee moo ñu jaaxal. mais nii la Sénégal nii fi doxee ñoom à part d'aujourd'hui Serigne laa jeex naa tàkk ñoom fu ñu génnee ma génn Serigne laa léegi dinaa ñëw lu samay jas geer loolu sol ba sol ko ñoom dinaa leen topp bonne sos njibarkat yi dinañ bàyyi ay fen dinañ bàyyi kàcc dinañ bàyyi naafeq dinañ bàyyi jabru jàmburi dinañ bàyyi ëmbal jabru jàmburi yu yëpp dinañ ko bàyyi kenn kii li ko dana rey nag ndax koy bett ak jàmburu jàmbur loo xamul mu càng kon ni xaj di cangee mu càng ñu yóbbu ko hôpital mu jóge doon dagg sa awra bi mu dee loolu ko gën a bon awra ko non ñi ñoo caga balaa 30 sa ni ma wax li ma leen rey kenn ki ndoxum siti taadu wi daa ndoxum siti kudd la koy wax ko xeeñ kenn ki ay ween kenn ki fibrom kon xam nga ne xam naa leen kenn ki dafa kanam gi dafa dëggaat di wuddu ba yàqu xeesal ba àddunaam yàqu keneen ki nag dafa càng ci jabaru jàmbur te loolu yëpp gis nga ko nii te du yàgg dara mu am balaa 31 décembre laal wax kay di nga gis ko gaañu yow Elhadj dafa mel ne comprendre li ma la de Elhadj li ma gis nii bi neexul de libarkat yi pour nga xam ne ñoom dama leen di défi lu ñuy wax ma wax ko te sooy waxee gën a leer seeni wax parce que man dama sell dama set te à part d'aujourd'hui dootuma solo lii lay solo léegi à part d'aujourd'hui parce que damay doon sëriñ kon ni ñoom ni ñu amee xaaj noonu la amee xaaj wax lii mooy dal kii ñi ne kii daa dégg naa da ngay faj garabu ngóora téere duma ko gaaw fajagu ma ko parce que fajagu ma ko leer naa la wax te am na loo xam ne dama ko bëgg a wax boo nekkee ci ab dëkk da nga ciy ñaan jàmm da nga ciy wax jàmm parce que dëkk bii dëkku jàmm la munoo nekk nga ni ñaan kan nga wala suñu borom may na la loo wax lu ay balaa ay dee ay accident ay feebar loolu la ngay wax ci àddina ñaan kat dëgg day wax loo xam ne day jëmale réew mi kanam day wax kër gi kanam ñaan kat day gis luy tàkk mu fay ko ba fay soo ko wax ni fay naa ko ñaan kat dëgg day wax luy rayee mu jéem ko waxtaan ba di du rayee dam ñoom ñëpp mënuñu dara xamuñu dara lii ma lay wax nag na nga ko bàyyi xel Elhadj bu baax a baax dëkk bi dëkk wax lu la neex la wax lu la saf la ñoom tey lu ñu wax ma wax leen contraire bi lay wax pour dévi leen ñoom incha allah dina am ku gaañu lii maa la ko wax. jërëjëf xam naa ni waxtaan bi loolu moom kàddu yi am solo la xam naa ñu dooree ko suñu waxtaan rek waaye ñi nga xamante